أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyoob lislaam boobu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bi ñu jógee muy feetu tabaski di ñaan yàlla sunu boroom mu boole ñu nangul te nangul bépp jullit yàlla boole ñu jéggal sunuy bàkkaar saafara sunuy jàngoro faj sunuy xaajo barkel yëngu yëpp barkeb alquranul karim ñu dabaatal tuuti nañu ko waxe woon ca fani julli ga jàppoon nañ ne al aalamul islaami monde islamique bi jullit ñëpp danañ tabaski ci benn bés muy àjjuma waaye liy mbir tey mbir li ëpp ci jullit ñi tabaski nañ àjjuma boobu doonte am na ñeneen ñoo xam ne ca samedi ba lañu tabaski boo demee réew mu mel ni janubu Ifriqiya Afrique du Sud ña fa ëpp di ci ay jullit ñi ngi tabaski bésu samedi ñaan suñ boroom mu nangul ñëpp may ñu fekkee yeneeni at ci jàmm ak ci tawfiq ak taysiir ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci tontu laaj yi fi rot tàmbalee ko ci laaj bii boroom di laaj li ñuy tuddee météo ñoom dañuy joxe ay xabaar di wax ne dana taw bés sàngam wala waxtu sàngam barab sàngam wala géej gaa ngi yëngoog ngelaw a ngi ñëw ak yu ni mel ndax loolu gëm koo bokkaale ak yàlla la loolu la mbokk mi di laaj ñu leeral ko ne ko déedéet loolu du bokkaale ak yàlla ñooñu li ñuy def xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng di gëstu yor seeni jumtukaay yu ñuy xoolee ak yu ñuy nattee mu di leen wan ne ngelaw lu tara ngi bëgg a ñëw wala tawa ngi bëgg a ñëw wala ab sedd wala tàng ak yu ni mel comme ni yeneen gëstukat ci xam-xam yeneen di ko defee xam-xam yi day ay xaaj am na xam-xam boo xam ne lum la wax rek loola yaqin la kenn sañu cee sikki sàkk dara muy xam-xamu diine lu bàyyi koo ci yàlla wala ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam am na xam-xam yoo xam ne gëstu doomu aadama ak ay nattleem masalan fajkat bi ñu seen xam-xam màcc ci loolu dañuy jàng gis ne garab gi lii ak lii la ñuy composé boole ko nangam mën naa faj jàngoro nangam bu jàngoro ji tolloo fii nii lañ koy jëlee bu dee ay pikir la wala yu ñuy naan la wala ay lu mën a doon rek ñuy gis ne lii daal mooy saafara jàngoro ji waaye ndax loolu day tekki ne 100% ku am feebar ba boo ko jëfandikoo noonu da ngay wér déedéet ñu bari mën nañ ko jëfandikoo wér waaye am na ñu koy jëfandikoo du leen jariñ dara wala sax mu yokk seen feebar kon noonu ñu gëstoo ba gis ne lii day faj nangam du tekki ne ñoom dañuy wax ci xëybu wala dañuy bokkaale ak yàlla wala dañuy def lu xaraam déedéet naka noonu ñiy jàng météo di ci am xam-xam def seeni natt la gis ne lii mooy xew ñu wax ko loolu xam-xam la boo xam ne gëstu nañ jàng yu xóot ba am ca ay njort yu dëgër waxee ko noona du tekki nag ne la ñuy wax saa buñ ko waxee rek noona lay amee wala lu ñu wax dañ koo war a gëm déedéet du lu ñu war a gëm waaye bu ñu waxee nga gëm ko it yàlla dogal ba waxtu wa jotee mu demee nañ ko waxoon nga xam ne la ñu waxoon dëggu na bu waxtu wa jotee mu demee neneen nga xam ne la ñu waxoon wérul njuumte la te loolu moo taxoog jëfi doomu aadama ak xam-xamam kon nañ ko jàppee noonu wal ilmu inda allahi taala laaj bi ci topp mbokk mi Sëriñ Fàllu Ka day laaj ndax mbooloo mu daje di jàng alquranul karim bëgg a wàcce kaamil maanaam ku ne jël ab jukki jàng ko bu ñëpp matalee barab bi wàcce nañ fi ab kaamil ci làmmiñ yu wuute mu ne ndax dana dagan bu boobaa ñii jàng riwaayatu Warsh ñeneen jàng riwaayatu Hafs wala beneen riwaaya loolu dagan na dara nekkut ci li ñuy bañ rek mooy kenn kuy jàng di jaxase ay riwaaya
waaye bu dee yow yaa ngi jàng riwaaya bi keneen di jàng beneen riwaaya keneen jàng beneen riwaaya loolu dara nekkut ci wallahu aalam. ñaareelu laajam mbooloo mu dox ba daje ci benn barab waxtu julli jot ñu bëgg a julli ndax mën nañoo jiital kenn am julleek mbooloo. waaw loola mooy liñ war a def fee ngànt amul mbooloom julli daje nañ ci barab bëgg a julli jiital kenn ña ca des topp ci ginnaawam ñu julli loolu mooy lislaam mooy njubug lislaam mooy jàngaleem mooy yaram. buñ defoon la neen kay lañu war a laaj ndax loolu ñu def dagan na waaye buñ defee lii mooy li war. bu ñuy tànn imaam ratib imaam boo xam ne dañ koy sampu waxtu jot bu amul ngànt mooy jiite kooku lañuy xool bëgguñ mu doon majhulul xaal kuñ xamul ay jikkoom xamuñ xam-xamam xamuñ dëgg-dëgg moom mooy kan loolu dañ koy wat ni ko bu boobaa. waaye mbooloo mu daje rek war a julli kenn ku mën a jiite ci ñoom rek jiite leen loola dara nekkut ci wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Njaay ki bëgg woorug naafila woor goo xam ne du farata moom moo coobarewu di ko woor yéene na woor ci guddi gi waaye ba mu yeewoo fekk bët set na waxtu wi ñu war a jàpp jot na sañatu la lekk sañatu la naan mu bàyyi koor googu bés boobu da ko war a fay ba waxtu wa jotee rek la sóobu ci koor gi. koorug naafila boo ko bëggoon a def li fekk sóoboo góote bu la neexee bàyyi waaye boo ko xasee tàmbali day war ci yow nga matal ko sañatoo koo dagg ci tay boo ko daggee te tay ko war ngaa jéggulu yàlla sa borom ci jëf jooju waaye war nga koo fay danga koy fay noonu la ko fuqahaa yi jàngale. koorug naafila boo ko tàmbali rek danga ko war a mottali. kii yow fekk waxtu jàpp jot kooku fekk yéene woon na koor tàmbali na koor gi bu ko dogee rek def na lu mu wartoon a def te war naa fay bés boobu. beneen bi day laaj baatu albaras ñu di ko firee siti bu ñuy jàng yonent yi alayhimu salaatu wassalaam lan mooy waajib ak lan mooy jaayis ak lan mooy mustaxil ci ñoom. dafa am xeeti feebar yoo xam ne bu dalee nit ñi dañuy daw ki feebar bi dal ngir bañ mu wàll leen ngir bañ mu lor leen ci feebaram. feebar yooyu dañuy wax ne du dal ab yonantu jomb na mu dal ab yonantu. siti googu li ñuy tuddee ndoxum siti jàngoro ju ne ci biir yaramu nit nga xam ne mën naa sax bañ a feeñ doonut luy wàll loolu taxul ñuy wax waaye jàngoro joo xam ne feeñ na ci yaramu boroom def fa ay lor ba ku ko jege loru. jàngoro yu siti ju ne ci biir mën naa jéggi dayo ba yàq yaramu boroom def ci ay lor yoo xam ne ku ko jege mu wàll la lor ya loola moo tax ñuy wax wallahu aalam. laaj bi ci topp mel na ni jamonoom weesu na waaye xam gi denc xam gi gànnaayoo ndax lu mën a amaat la ba tey lu baax la. mbokk mi day laaj Sëriñ Xaadim Njaay day laaj bésu ayit moo xam bésu korite wala bésu tabaski bu tombeek yowmal jumaa bésu àjjuma comme ni mu xewee ren ci li ëpp ci réewi jullit ni ndax ku julli ji tabaski mën ngaa bañ a julli ji jumaa. loolu am na ay boroomi xam-xam yu ko wax te la tax ñu wax ko it am nañ ci tegtal am nañ ci delluwaay bu ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci madhab imam Malik radiallahu anhu li wér daal mooy tey la tabaski àjjuma la dem nga ci jullikaayu ayit ba du la may nga bañ a julli ji jumaa du tee bu julli jumaa jotee nga julli ji. dafa am ñu gis ne xikma bi waral yàlla yoonal jumaa mooy mbooloo mi daje. xam nga julli yi juróom dëkk bu mag bi ku ne di ko defee koñam ñenn ñi di ko defee seen barabu liggéeyukaay wala ci seeni kër waaye bu àjjuma ñëpp dajee ca jumaa ju mag ja mbooloo mu bari
bu tabaski jotee wala korite it mbooloo mi day gën a bari ñëpp daje léegi ñaari daje yooyu ñu soxla woon tombe nañ ci benn bés kon boo jullijee tabaski wala korite gi ci bésu àjjuma bi rek day mel ni xikma bi mooy bëgg mbooloom jullit mi daje am na ba noppi moo tax kon bu julli jumaa jotee doonte amoo ngànt nga toog julli tisbaar amoo benn bàkkaar ci bañ a julli jumaa yi loolu gis-gisu ay borom xam-xam la ci lislaam waaye am ñu ne déet ànd ak nag ñi yolomal lool ñi wax lool ba tey nañu xam ne la gën mooy bu julli tabaski jotee nga julli ji bu julli jumaa jotee nga julli ji maanaam ki julli ji tabaski daal jumaa jot mu dem julli ji waat moo ëpp aw yiw moo ëpp tiyaaba fuuf ki julli tabaski toog julli jiwul jumaa kon ab wuti la ci diggante borom xam-xam yi wallahu a'lam laaj bi ci topp mel na ni jamonoom weesu na ndax daa aju ci tabaski waaye du tee ñu indi tontu li xam gi lu yitteel la réew moo xam ne seeni sàmm seeni yarkati jur lañ aadoo mooy xar mu juddu dañuy dagg ab geenam bu demee bay sax béjj nit dañuy foq dindi ay béjjënam yooyu ñi yor ak jur dañuy def yu mel noonu ngir ñàkkul am na lu muy jariñ ci jur gi xar yu mel noonu ndax mën nañoo tabaski tontu li mooy waaw bu dee béjjën yi lañ ci doon wattandiku lañ ci doon bañ mooy béjjën bu damm béjjën buy nàcc def góom bu damm woon te wér sax aayatul dara nekkut ci rawat na buñ foqoon dindi ay béjjënam màggaat na ba ay béjjënam taxawaat nañ wala mu continuer noonu amul sax béjjën waaye nag nekkul lu def góom di nàcc loolu dara nekkut ci xar mi nga xam ne nag ab geenam dafa dagg téere fiq yu bari jëlee ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wattandiku ci tabaski aji dagg ab geen waaye ban xar moo tax ñuy wax dafa am ci xar yi ay raas yu wuute lañ du càgge ne xar yi ñu xam fii wala yi nga miin yow rek xar yépp noonu la ñuy mel am na ci xar yi yoo xam ne seenu geen day rëy lool day doon lu am solo bokk ci ndawal ga boroom xam-xam bu mag daana wax ne xar yu mel noonu la ñuy wat ndiku seenub geen dagg waaye bu dee xar yi ñu gën a xam ci réew mi nga xam ne seenub geen daanaka amul solo lool même bu geen ba daggoon dara nekkut ci mat na tabaski bu dee loolu aada la rawat na xar ya fa nekk yëpp noonu la ñu mel rawat na loolu njariñ la day tax xar ya gën a duuf wala laneen ak laneen yàllaa xam xar yooyu ci njubug lislaam njàngaleem lislaam du bañ tabaski leen dara nekkut ci wallahu a'lam laaj bi fi topp mbokk mi day laaj yan charte mooy tax nit buñ ko mayee soxna may ga wér te wéy charte yi sharia di jàngale daal mooy charte yi tax ab sëy mën a fasu charte yi tax ab sëy mën a fasu bokk ci soxna si am kilifa jigéen du maye boppam kilifa gi it daa am nu mu war a mel soxna si jullit la kilifaam du doon ab yéeféer soxna si yéeféer la kilifaam du doon ab jullit kilifa gi du doon jigéen góor lay doon waaye du doon ab jaamit as gor lay doon bëgguñ mu doon ab faasiq doonte bu dooy ab faasiq ab saay-saay bu maye ga mën naa wér waaye gënut bokk ci charte yi can ab sëy buñ ko yombal ba ne jarul waa ji di joxe dara buñ ko defee du fasu sharia du ko nangu faw mu am ak can ci mazhab imam Malik can gu lu mu tuuti tuuti day mat rubu dinaar bu dee or la ñett dërëm bu dee xaalis wala beneen matériel bu jar lool beneen jumtukaay fas xar mbaam oto rajo téléphone ak yeneen yi doomu aadama soxla ab téere sax bu cher lool nga xam ne boo ko doon jaay mu jar loolu ba tey mat na can bokk ca soxna si nga xam ne moom la ñuy maye ñu seet ba gis ne
moo kiñ koy bëgg a may war nañoo mën a dencante sharia xaraamulul seen diggante ngir ak jege ci askan wala ak gorowante wala bokk nàmp ak yu ni mel bokk ci charte ya baat ya ñuy fasee sëy ba kay ñaan kay maye wala kay maye kay ñaan nangu góor gi ñuy may soxna mu wér nag mooy jullit ab yéefar buñ ko mayee soxna soo xam ne du jullit sëy ba mënta wér kon ab jullit la ñuy may soxna beneen bi mooy na doon góor buñ jëloon soxna may ko jigéen ni moom wala ñu may ko xunsa mushkil sëy boobu mënta wér kon ki ñi may soxna ngir mu wér faw mu doon ab jullit waaye faw mu doon góor charte yi nag fañ koy xoolee mooy charte yi tax sëy bi mën a fasu te mooy ñeent yooyu ñu tudd wallahu aalam laaj bi ci topp mbokk mi nee na ndax ku dul ab jullit mën naa jëndal ab jullit tabaski waaw loolu dara nekkut ci ku jënd am xaru tabaski may la xar moomu lew na la yaa ko moom doonte kooku jënd may la du ab jullit boo ko tabaskee ngir yàlla nangul la bokk na ci laaj yi woote yi ñuy woote ci télé yi ndax am tabaski dagan na woote yi nag moom lañ xamut naka la ñuy wootee ci ab télé ngir am tabaski li wér daal mooy bu dee carte joxe nangam keneen joxe nangam am ñuñ tànn ne ñoo gañe ña ca def perte loolu dafa xaraam tabaski lu dul tabaski jullit waru koo def loolu nag danay am ci rajo yeeg ci télé yeeg yeneen sax yoo xam ne du rajo du télé waaye wooteel numéro nangam boo wootee day jël ci sa crédit nangam loola muy jël ci sa crédit loola mooy sa cotisation am na téeméer wala junni wala nangami junni yu def ni yow muy xaalis bu bari ñu tànn ca lim bu ndaw gañe looleen ña ca def carte loolu dafa xaraam loolu carte la may sir la ba tey mbokk maa ngi laaj kii julli njëkk rukoo imaam wala mu njëkk sujoot imaam lan mooy atteem mooy loolu jëf la ju xaraam imaam daf fee nekk ngir ñu roy ko bala ngaa def dara na def bul tolloo ak moom sax waxuma ak di ko jiitu kon ponk yi jëm ci ponk yi wala jógee ci ponk yi jiitu ci sa ilimaan lu xaraam la lu mat a wat ndiko la saa boo jullee ba mu yàgg nag nga yaakaar ne imaam rukoo na nga rukoo ndegee imaam rukoo agul da ngay siggiwaat xaar ba mu rukoo nga rukoo loolu day mel ni def nga ak yokk waaye imaam da koy yenu sujjóot dara du la ca war bu dee sujjóot wala laneen kazalika wallahu a'lam ba tey mbokk maa ngi laaj xari bali yi wala xari ordinaire ban moo ci gën ci tabaski bi ci gën mooy bi nga ci am rek xar moo am daal mu lew la doom mën nga ko tabaski moo gën ci yow wallahu a'lam ba tey mbokk maa ngi laaj julli iid lu tax duñ ko defee ci biir jumaa loolu du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam daan def mooy iid da ko wutaloon barabu jullikaay bu bokkul ak jumaa am ja moo tax ba léegi bari na ci jullit ni ci réew mi bari na ci dëkki kaw yi yoo xam ne dañuy am barab léeg-léeg ron garab gu mag ca gannaaw dëkk ba lay doon fu tabaski jotee wala korite fa la ñuy dajee julli fa iid kon iid tabaski wala korite wutal ko barab boo xam ne fa lañ koy jullee bu bokkewul ak jumaa ji ñuy jullee waxtu yu juróom bokkewul ak fa ñuy jullee àjjuma loola mooy sunna mooy li gën bu ngànt amee nit ki dëkk bi rëy na ba mënuñoo génn wala génn bi dana métti lool amuñu barab bu yaatu buñ mën a jullee mooy waral ñuy dem ci buntu jumaa ja di ko fa defee wallahu a'lam laaj bi ci topp moom la ñuy jeexalee insha allah ñu bëri di ko laaj kii war a ngénte bésub ngénteem tombe ak bésu tabaski naka lay def ndax day ngénte bàyyi tabaski wala day tabaski bàyyi ngénte wala xar mi da ciy yéene tabaski ak ngénte yépp kooku ni mu war a def mooy wut ñaari xar benn bi ngénte benn bi tabaski wala ñaari bëy bu ko neexee ñaari nag ñaari gëlëm ndax yi ñuy tabaski rek mooy yi ñuy ngénte
ñaar yooyu bu ci ne ak jaamu yàlla la sunna la su dëgër boo xam ne jotewul ak moroom ka dara kon dajee ci benn bés bu ko manee na tabaski na ngénte def ñaar yépp bu lottee nag mënut loolu benn bi la mën a def benn bëy la mën a am wala benn xar wala benn nag la am wenn nag la am wala benn gëlëm ndax day tabaski bàyyi ngénte am na ay borom xam-xam yu wax loolu na tabaski ndax moo gën a feddliku bàyyi ngénte la wala day ngénte te bàyyi tabaski ba tey am na ay boroomi xam-xam yu ko wax na ngénte moo gën a feddliku bàyyi tabaski liñ jàpp nag ne mooy li gën a wér mooy na ngénte masalan àjjuma benn gàtt la am war cee tudd war a ngénte tabaski bu ci ne sunna la waaye ngénte dafa am leneen lu ci dolleeku muy xàq joo xam ne xàqi kaneen la tabaski yow mi koy def yow rek la ak sa boroom ngénte nag yow la ak sa boroom waaye ak xale bi juddu xale bi ngay ngénte dafa am xàq ci ñu ngénte ko kon ngénte matal xàq diggante yow ak sa boroom waaye sa digganteeg xale bi gën a àdduna te du tax tabaski faat la tabaski faatugut la ndax bi nga ngéntee tey yàlla mën na laa wërsëgal la neen loo mën a jëndee beneen xar wala beneen bëy bu subaa nga tabaski wala bu gannaaw subaa tabaski gi ni ngeen ko xamee ñetti fan la ki amut lu mu tabaskee ki lott ci bés bu njëkk bi ca bésub ñaareel ba la ko man ba tey na ko fa def bu lottee ci bésub ñaareel bi it man ko ci ñetteel ba na ko fa def bu jant sooyee ci bésu ñetteel nag mooy tabaski faat na déwénati rek yàlla nañ ko fekkee ak jàmm kon daal yooyu moo tax ñu jàpp ne tabaski ngénte mooy li gën a feddali ko bu lottee ci def ñaar yépp na ngénte te bàyyi tabaski bi fan yee ca topp bu ko mënee def ko bu ko mënul mu xaar déwén waaye nga bàyyi xel ne am na yeneeni borom xam-xam yi wax safaan bi mooy na tabaski te bàyyi ngénte kon loo ci def rek yàlla na yàlla nangu alhamdulillahi rabbil alamin